bokk ci yoonam wi ak nekk ci ba tey bokkul. waaw loolu mu ngi mel ni ku amul tool rek li ngay bay nekk ne waaye yaa ngi ciy gis yeneen ñax moo ne buñ demee ba bëgg a yàq sa gàncax ñax mi da nga koy dindi yow itam am na ci bokk ci ak nekk ci bokkul. bu dee nunu neen nag ñi di kese mën nañoo bañ a xàmmee ñi ci bokk ak ñi ci nekk waaye bokkul de moo ne Serigne Moussa sax la mu nettali ci woyu ko tedd gi dafa wax ne am na ci ñoo xam ni dinaa leen yël am na ci ñoo xam ni dinaa leen sël am na ci ñoo xam ni nag dinaa leen yóbbu ba fu ma jëm ma boole leen ak rab yaa nan bokk ci ñoom bokk ci ak nekk ci bokkul. ndax Serigne Touba moom fekkente ne yaa ngi naan ci moom laa bokk te xam ci sa bopp li ñuy tuddee kañaan nga xam ko ci sa bopp boo fa jógee bu Modou Kara waxee ba noppi boo fa jógee jàppal nit da nga cee nekk waaye bokkul. waaw xam nga nit ku nekk ginnaaw yàlla mi ko bind kenn gënu koo xam xolam Serigne Touba képp ku ci bokk soxal kañaan bi ca nekk. boo demee ba mu leer na leen yow da ngaa añaan parce que am na ñoo xamante ni lii li ñuy tuddee sincère am na ñoo xam ne li nekk ci ñoom dañ koy wax am na ñoo xam ne dañ naan man damaa añaan am na ñuy wax loolu te moom ne gënalu leen te bu ñu ko nag seen bopp te bu ñu ko seen bopp de allahu yafalu ma yasha liman yasha du tey rek ma baax du tey rek ma baax tey rek ma mel nii déedéet yàllaay baax du tey rek ma baax yàllaay baax waaye boo naan mu rek laa Serigne Touba laa yaakaar toog mu leer ne yow mi kañaan ak ci sa xol wëlbatikul tuub jégguli ni man mii di kañaan kii ma yàlla booleel bëgg na maa tàggoog moom ndax ma baax ndax kat dafa mel ni kii dama cee nekk rek waaye dafa mel ni bokkuma ci naa fekk itam bokku ci daf cee nekk waaye bokku ci bu loolu amul kon lii Serigne Moussa netti la xanaa kon day am na ci ñoo xam ne dinaa leen yël bu sa mbubb bu ci dara taqee bu yël ko day wat am ci ñoo xam ne dinaa leen sëb am ci nag ñoo xam ne dama leen di yóbbu ba ci yàlla. ku tedd ki nag def li mu liggéey ci l'islam ba liggéey ba yàlla gërëm ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma gërëm ko